illallah la ilaha illallah père yow gars yow kañ nga fi ma altine nga tudd xama talaata waaye sonal nga ñu boo ñëwee rek kenn dootu dégg ci kër gi ngay wax nii rek lan la yow lan moo ko nga coow quoi yow père yow lan moo ko nekk as problème xam nga yow sa première def leen bugg nga ay affaire de rapport bugg nga affaire kaana ba pare yow yàlla jox la dig dégg nga rek leen na wax naa la sama yow jël na quoi yow dan laa xajal nii rek yow da koo fii dangay noppi nag a bëri problème yow quoi ñàkk kam am na lu mu ko fii ñàkk kam caabu gàtt bi cam xam nga lan nga rek barke baaba am nga loo xamul nag wala am nga loo xamul am nga loo uppali ci man wakal gis nga yow boo dof dinaa la wax gis nga do yow sa baay ñu mu dokaan si yàgg fii ko fii génn ba ni nga père yaa may saaga déglu rek xam nga gone moom bu réewee bu fekkee dafa tasi ak mag bu xam dina ko wax jëmba mooy ta ndiku wax naa la ko nag mooy ta ndiku ma père daa neex yow sa caabu cëkk bi xamal lan nga yow génnal gaale bi fii yow xanaa wóoroo ngay wax nii rek yow am nga loo xam ñun yàlla defal na loolu ñun duñu woor ñun pël di ngeen ñàkk jom dina wóor cam pël bi toll ne yow ngandal pa leer na ma fi ne bi jaaw wa nga may yow respectation bi war a dox sama diggante ak yow te nga ma ko jox yaa koy jox sa bopp nag li boo wóor dama la koy wax daal bi ñëpp ay wax